الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. gannaaw boo ñu sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nii ci Diendé commune de Maka Koulibantang département de Tambacounda Sénégal oriental ci kër ci daara Serigne Alhaaj Mouhamadou Massiré Moro Diaby daara bu ñu ko tuddee majlis jamiyatu Daaru Salaam moom ci boppam moo woote bi lu ko waral yéene lu mu amoon ci boppam yéene jooju la amoon ci réew mi ak ci bitim réew mi ak mboolem julit képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alhaaj Mouhamadou Massiré Moro Diaby mu ngi lay woo bés bi bés ñëpp la bés tariixa ñëpp la bés jullit ñëpp la bàyyi ñu kenn olofu njaay ne lim juum moo tax duñu lim ba mu ngi woo mbokk yi xarit yi soppi yi àndandoo yi sëriñ si surtout sëriñ daara yi ndax daara la boo xam ne sëriñ bi dafa commencé jàngale fii depuis en 1960 boobu ak léegi 63 ans dina benn fukki at ak ñett ati bu ne taalibe bu ñu wàccee kaamil moo xam ci tafsir la moo xam ci lafju la day woote bi lu ko waral ndax sunna la depuis jamono saxaaba yi Seydina Omaro saani xulafaa rasdin radiyallahu taala anhu depuis mu wàccee suratul Baqara dafa rendi gëléem mu woo saxaaba yi pour ñu ñëw ñaanal ko yàlla barkeel xam-xamam woote bi moo tax Serigne Alhaji Mouhamadou Massiré Moro Diaby mu woo nit ñi ñëw ñu wàccee kaamil ci tafsir ak laf ji di leen ñaanal yàlla barke leen seen xam-xam ñoo xam ne ay taalibe yi bees la dañoo ñëw ci ren bi ñu ngi war a commencé seen aliwa ndax alarba la tombé mooy ñetteel alarba ci weer bi mooy tombé le 10 mai ñoo xam ne dañoo war a commencé jànga ñu commencé leen incha allah subhanahu wa taala programme bi lii lañ ko programmé 8 heures ci suba mu ngi woo ñëpp ñu teel a ñëw jàng alxuraan karim ba 14 heures jotee ñoo jubal ci bérende yi nit ñi noppalu ba ñu jullee takusaan 17 heures cérémonie officielle mu ngi woo maire de commune de Maka Koulibantang ak sous-préfet bu arrondissement de Maka Koulibantang ak préfet bu département de Tambacounda ak gouverneur de région ak ministre de l'intérieur ak président Macky Sall ak mboolem jullit képp kuy wax ashhadu laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasul ak xalifa diine yi ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew mi ñi ñëw ci cérémonie officielle bi 17 heures ba 19 heures ba 19 heures jotee mu yeewee nit ñi ñu dem noppalu ji ba 22 heures jotee ñu ñëwaat ci tànt bi di fàttali nit ñi lan mooy alxuraan ak lan mooy njariñ jàngale alxuraan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu ku gën ci yéen ku jàng alxuraan di ko jàngalee dafa bëgg daal borom xam ñu ñëw yee nit ñi boo fajar jotee incha allah mu yeewu ñëpp yàlla ñu fekkee déwén ak atati bare lépp lu ñu ñaan foofu yàlla nangul ñu ko mu ngi ñaanal Sénégal mu ngi ñaanal jullit yëpp ak sous-région yëpp yàlla def ci jàmm ci réew mi ak ci
ci àdduna yàlla def juboo ak déggoo yàlla dàqa seytaan suñu diggante wootee bu ñu jublu si mooy 2024 yàlla ñu si dugg si bismillahi rahmaani rahim ñu génne ci alhamdulillahi rabbil alamin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من دين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا في دار السلام مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا إنك على كل شيء قدير. اللهم خير حوائجنا حوائج المسلمين وفارج قلوبنا وقلوب المسلمين وفي مرنا والمسلمين. اللهم اجعل لنا من جميع امورنا ومطالبنا ومراقبنا وحماتنا واليوم اخرجنا الى اللهم اجرنا ولا تنقصنا ارفعنا ولا تضيئنا فضلنا ولا تؤخرنا اخننا ولا تفخرنا وهب لنا ولا تمنع منا وابنائنا وبناتنا واخواننا واخواتنا ونسائنا وتلميذنا